bun nooxin ba gaal gi waree dem mu ni doom ji yéegal irkab maana ñu ni ko sa awi ila jabalin ya'simuni min al-ma ñu ni ko laa aasima al-yawma min amrillah waaye ba gaal gi ñëwee tël doom ji ba labal ko cofeelu bàyyi ak doom dafa dugg ci diggante yonent Yàlla Nuux ak doom ji mu wax ak suñu borom mais déglul de dafa ni rab inna ibni min ahli sama doom la te ci man la bokk wa inna wa'daka al-haqq yàlla daf ko tontu innahu laysa min ahli waxu ko du sa doom bokkul ci yow du sa njaboot ndax innahu moom amalun moom ci boppam doom ji amalun ghayru saalih maanaam amalun gi day dellu ci doom ji doo ko firee jëf amalun moom ni ñu ko concevoir doom ji ghayru saalih lañ ci dégg mooy Noox jurul doom ji alxuraan laa lay wax demal boo jëlee yaay yonent Yàlla maanaam boo jëlee soxna yonent Yàlla Luut ak soxna yonent Yàlla Luut yàlla moo leen misaal lu mu wax wa daraba Allahu masalan lilladina kafaru imraata wa imraata kaanata taxta abdayni min ibadina as-salihin fa xaanataahumaa gis nga xiyaana googu xiyaana zawjiya la te laaj bi mu laaj yàlla moo tax yàlla feeñal ko secret boobu ni ko kii du sa doom soxna si daf ko waroon am doom muy doom jooju moo tax mu ni ko innahu amalun waxul ibnun te mag ñi daan nañ dund ci kër am soxna mu moy ñu yëg ko suturaal bu ba ñuy sàngoo suuf sant doom jooju seen sant lañ koy jox ñoom lay doon kenn du ko yëg ah tey si bii ngeen jàng maam Alaaji Maalik xam nga Serigne Babacar dégg ngeen fii Sëñ Abdul Amin bi ba ko yàlla woonee suwaar yi maanaam suwaru asmaa'illahi l-husnaa maanaam turu yàlla yi Sëñ Babacar ban la tànn Basit moo tax ay mbirum yàlla Cheikh Hadj Malick Sattaaru la tànn moo tax njabootu Alaaji Maalik dëgg ci sutura lay dox guddi ak bëccëg koo gis muy weer mbokk taalibe bokkul ci Alaaji Maalik maanaam wax Taysiir jëlal xam nga nu mu tudd maanaam unwaanu Taysiir nu mu tudd wasiilatul munaa fi nazmi asmaa'illahi l-husnaa noonu la tudd maam Cheikh El Hadj Malick radiyallahu taala anhu def ci xuus ci xaqiqati muhammadiyya ci bopp téere alhamdulillahi zi Taysiir yallahu nazma dalaali yallahu yallahu dugg ci leer yi nuurun mubiinun atal nuuran mubiina te loolu yëpp ay garab la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba jeex tàkk ci leeru yonent dem ba ci biir ne xaqiqatul kawn du ko koy yonent bi aynu zaati talaatuha ifaadatullahi nuurullahi yallahu foofu Alaaji Maalik di leen jàngal li ñuy tuddee at tajalli bis zaati ak at tajalli bis sifaati ak at tajalli bil afaali ñun ñu ni tajalli zaat tajalli afaal tajalliyaat ndax suñu borom na muy jëflanteeg yonent yi day tegu ci tajalliyaat moo tax fa lamma tajalla rabbi arini andur ilayka qaala lan taraani walakin undur ila aljabal fa in istaqarra makaanahu sawfa taraani fa lamma tajalla rabbuhu liljabal ja'alahu dakkan wa qarra Moussa sa'iqan mooy yonent Yàlla Moussa ba muy sàkk ko gis yàlla ni ko laa taqrabu maalal yatiim bul jege alalu jirim junju la di yonent bee ko moom moo koy jirim bi war a judd falammaa tajallaa waxul falammaa zahara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla buy def tajalli ak yonent yi da koy def soit ci bi sifaat wala bil afaal mais bizarre kenn ko ànd attan mu yonent parce que bokk na ci sifaat suñu borom kalaam yàlla day wax wa kallama Allahu Moussa takliman moo tax jëflante boobu doon jëflante ak yonent Yàlla Moussa ak tajalli bis sifaat la waaye yonent bi alayhi salaatu salaam rek moo àttal yàlla tëbb ko direct ci zaatam ndax zaatu yonent bi kenn àttalu ko pour lu yàlla moom la Maodo junde xaqiqatul kawni aynu zaat talaatuha doo ko firee fekkam xarkal mu suñu borom yonent bi ifaadatullahi bëggug suñu borom bi muy bëgg jaam yi nuurullahi leeru yonent bi alayhi salaatu salaam kan la leeru suñu borom kan la yonent bi alayhi salaatu salaam moo tax mu bëgg a jël ci loolu moo ubbi brèche boobu benn bayit laa jëm ci nuuriya moom Cheikh El Hadj Malick ba muy taalif nuuriya mi ngi am fukki at ak juróom-benn
16 ans te boobu Mor dafa jàng naxwu ba noppi doon natt naxwoom ci nuun yi mu bind ko te nuun yëpp moo gën a jafe ci mbindum Cheikhul Hadji Malick parce que dafay tegle baat yu bokkul ak firi alaa yaa daadu wayhaki bi dikril baani tahtaanu afi xibaari ki am bi ñaari bay na ñëw li ushaaq bi raamata xabirini rek ca bopp rek maanaam matlaul qasida ci nag mbirum zaahir ci wàllu shi'ru loolu xasal la waaye mag ñi dañuy rectifier ni Alaaji Malick def lu xasal waaye ci technique gu moom shi'ru daal xasal la effectivement ndax foofu daadu du sax jigéen bi tudd daadu Alaaji Malick dafa def istiaara àdduna lay wax foofu àdduna la fay dindi way xekki na bi ini di dikri bàyyi taxtaanu ayun afii bay ni xibaaru ki danga naan ak xibaaru ki ndax sa buumu cofeel fii bay ni yow daadu mi ngi ci jokkalante man am bi bay ni wala dagg na ñaari bay ni bokkul xoola xanaanu bal xanaanu axil xaniin nga jël man yow ma zo ismin nga jël wa fi israil xaalu xayra ra al mawla faqat fa xayra diini foofu diini yooyu ñëw bu ci nekk bokk la firi sa morom nga jël bihi taabal ilaahu bihi léegi nag ca bihi yooyu laa bëgg firi benn bayit bi timis jot ñu ñaan Maodo dafa ne parce que ñu bari ba ci daal nga dafa wax ni yonent yi ku ci ne ba nga jàppee yonent bi la sauvé parce que Mame Alhaji Malick dafay jàngal ci dunya ñaari dimension yonent mooy Mouhamed ibn Abdillahi Zahir bi ak Mouhamadou Rasulullah boobu moo tax Mor bari na ko naan moytuma maanaam mag xamul li xew ruux mooy magante na la ni maa la njëkk a judd nit di ko njëkk a judd mu mag la sikk amu ci Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu li tax mu doy waar mooy classe yi yàlla parce que man classe laa ko fa léegi mooy qudratun minnatun summa ikram maarifa yooyu xijaab yooyu yàlla jaarale leen ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa amoon 18 arwaax yu ci yàlla yu ñu dérivé woon ci arwaax yonent bi fu mu dugg ak lu mu fa sikkaat ak lu mu laal dafa am ay jeexit ay bellit yoo xam ni 18 arwaax yu ci yàlla mos nañ ci fu kala bii bu yonent mos a dugg 18 arwaax yi bu wax sëñ Babacar ci la bokk. moo tax wax naa ko démb ni bu séeri Alaaji Malick a ko raw. si ngeen jënd téere ñun moo tax man leen bu séeri amul Babacar Si bu séeri amul Alaaji Mansour bu séeri amul Cheikh Alhaji Abdoul Aziz bu séeri amul Mame Habib Sy amul sëñ Sidi Ahmed te ñooñu waruñu woon bokk benn jamono ndax ku ci nekk fardul jaamia nga àggoon nga ci garaatu maatuf na ali waroon mën a sos sa tariqa bopp Serigne Habib Sy bu sëñ Mansour borom daara yi nee na ca xare Badar la Serigne la Cheikhul Hadji Malick ñaan Cheikhul na Tidiane di Serigne Babacar bëgg naa ko jëm ci jamono góor gi Alxaaji Maxtaar Diop ca Thiès bu góor gi Pape Youssoufa Diop daan na wax ni Serigne sëpp baax nañ mais kenn amul ci baatu yu jur Cheikh Alhaji Abdoul Aziz Sy wax na dëgg moo tax mu naan wax su ma daan dee ba dal li du ma tere doon wëli parce que ñoom seen cër dañ ko am avant ñu ñëw ci tariqa Tijaani sikk amu ci xam nga xadamaa yaa xaataani ala raxabati kulli waliyyillahi min ladun aadama illa nafxatu fi suur Cheikh na Tijaani ko sama ñaari ndëgg yi ci laa féetee kaw wala nitu yàlla yi ñaari ndëgg yooyu mooy Cheikh Alhaji Malick ak Cheikh Alhaji Mor ndax ñaar ñooñu ku leen yilif wala nitu yàlla moo tax maam Cheikh Alhaji Malick mbindam leer a koy firi waaye du xam-xam te no saay du nuroo ko seede wax naa ko fi inna Cheikh Alhaji Malick allahu alladi tawalla taalimahu mu ni Alhaji Malick yàllaa ko jàngal moo tax daa ma wax ni laxdar yu Alhaji Malick gënal risaala sëriñ si ndax maam Alhaji Malick bu lay jàngal day def ci yow yàlla ba nga fees dell te ku am yàlla am xam-xam shakawtu ila wakiin suu'a hazzi fa arshadani ila tarki maasi wa axbarani bi anna al-ilma nuur wa nuurullahi laa yu'taa li aasi Maodo ba muy wax yonent yëpp fa ñu jaar ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boobu yonent bi juddoogul kon Mouhamed ibn Abdillah bokkul ak Mouhamadou Rasulullah ndax moo yonent daan na julli di taaya moo ñu jàngal taaya
daan na egg ci asalaamaaleyka ayyuhan nabiyyu boobu te pourtant moo ma koy wax boobu Muhammadu Rasulullah moo doon julli ci Muhammadu ibn Abdillah moo doon julli ci Muhammadu Rasulullah Maodo nag ni da'i itnaaba wayal da'i itnaaba way ko da'i itnaaba qul kullul baraaya unilu du seen morom nag wax dëgg yàlla ndax burdu bi jàng nañ ko ci burdu bi lamma daa allahu daa'ina li taa'atihi bi akrami rusul kunna akramakum dem ba ci biir wa kulluhum min rasulillahi multamisun rashfan gharfan min al-bahri aw rashfan min ad-diyami borom natt mooy yonent bi ak yonent yi bokkul loolu la fay junj rek léegi mu ni daa yow jabel nii wax daa xam nga daa yi kusiral aynu littiqaa'i saakinayn daa ndax li mu nekk la waaye comme am na alif ak laam wala sax waaw am na alif ak laam muy maanaam maarifa da nga koy maas ci suuf kusiral littiqaa'i saakinayn da'i idnaaba xanaa ma la ngay wax de daa bàyyi al idnaaba xaabaabal ndax yonent boo jël tollul fii yonent bi ndax ba mu jàqee yonent bee ko xett léegi nag boo ko bëggee tënk rek nee na xul waxal ni kullul baraaya léegi waxul yonent de waxuma yonent awliyaa rahmaan yi nit a jinne kullul baraaya lépp lu yàlla bind xam nga noo koy firi bil mubiin foofu la firi ni nag jaxasoo ci ñu bari parce que dañ naan undiiloo am na ñoom yonent maa undi dañuy am bil mubiin ci lu biir déedéet al mubiin foofu yonent bi la da nga naan kullul baraaya boo leen bindee fi bil mubiin ci barki nuurul mubiin muy Seydina Muhammad undiiloo la ñu amee maa undiiloo lépp lu ñu am. moo tax moom El Hadj Malick mbindam lu naqaree firi la maa ngi koy wax kii démb El Hadj Malick ci benn place ci benn bés ci benn minute lañ ko jox ijaazam ci lañ ko jox nu mu xaalu cheikhu maanaam ci lañ ko itlaaxal ci benn place moo tax bari na xilaas moo fu El Hadj Malick di wax maqaamam lay dund maanaam shababuhu maa walaam wala yam shababuhu maa walaam shabahu abadan shababuhu ndaw El Hadj Malick shababuhu maqaamay Cheikh El Hadj Malick ci may maa walaamul amul nit yàlla shabahu abadan ndax wala yow mu shabahu la nit yàlla di xeex pour am ko weer moom ci benn place la ko Yaxya nii ma El Hadj Malick ba muy bind xilaasu zahab góor gi Alioune Diop may mun a moom la doon dig te El Hadj Malick mi ngi bind xilaas ci ñaar fukki fan. waaw noonu la ba déwén ma àggale la asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuh. prolongation 5 minutes.